nga def si oto bi lan ngay indil sénégalais si lu leer xam nga balaa loolu sax dafa am lu ma bëggoon leeral. xam nga am na suñu naataango bu génnoon def sorti wax ci affaire gestion yi yenn pratique yi pratique bu illégal ci assemblée nationale amatu fi je suis affirmatif la gestion des groupes nag incombe aux groupes qui s'organisent di ko gérer nañ koy gérer je pense que ñoom tontu nañ ci mais assemblée nationale pratique yooyu amatu fi gis nga lu jëm sax ay per jëm yeeg yooyu bi ñu gisee notu gouvernement bi génn premier ministre wax ne nan lañ koy gérer le lendemain j'ai convoqué mes équipes ne leen aligné wu leen parce que jàpp naa ne état bi ñoo bokk ni ñu war a doxe donc bu ñu yegsee ci ba ci wàllum oto yi dañoo ñëw fekk législature yi fi jaar yépp doon am oto coow am na ci jàpp na ne waroon nañ ko am waru ko am en tant que opposant parti bi ñu bëri joxe woon nañ ci suñu appréciation mais parce que ni assemblée naan doxee la ak ni ñu jàppee woon ne que député yi defuñu seen liggéey comme ni mu waree est-ce que ku deful liggéeyam parce que man damay wax ne obligation de résultat doit être précédée par une obligation de moyens bu ñu bëggee ne dañu am assemblée de rupture boo xam ne day doxal liggéeyam comme ni mu ko waree kéem kattan yaa ngi dégg ñuy wax waxu tournée parlementaire ak yu ni mel député yi di dem guddeeg bëccëg plan de travail bii ku ko xool après di nga gis exactement député yi lan lañ defagum parce que plénière mooy li gën a ndaw ci liggéeyu député mais ci wàllum liggéeyu commission yi assiduité bi ci am je donne un exemple dañ doon joxe chaque fois li ñu woowee indemnité de session budgétaire ministère des finances moo ko daan joxe wala yenn ministères yi ñun bi ñu ñëwee dama ne leen lii kat conflit d'intérêt la assemblée moo ko war a assurer boppam waaye dafa war a am critère d'éligibilité dans un premier temps nous avons retenu que ku participer wul au moins ci 50% ci travaux parlementaires yi en commission tu n'es pas éligible ñu def ko arrêté mu leer ku éligible lii ngay am assistant parlementaire bi lii lay am membre commission finance lii lay am bi ñu ko joxee cette année rek am na 7 yoo xam ne jotuñu 15 parce que mataluñu quantum horaire bi ñu demandé woon c'est pour aussi pousser nit ñi à plus d'engagement et d'assiduité ñi xam ne ku liggéey fayeeku ku ñaq jariñu mais mënoo na yow doo ñëw et cetera d'ailleurs ci absentéisme bi am na lu ci règlement intérieur prévoir mais dinañu def benn instruction de bureau boo xam ne da koy gën a préciser ci ñiy absenté certain nombre d'absences non justifiées wala justification non valable ñu dagg sa indemnité parlementaire su fekkente ne nag c'est des absences répétitives ba atteindre benn nombre mën nga ci sax perdre sa poste de député parce que nag mënuñu la fol indi la ngir nga liggéeyal askan wi nga toog fële di jot tous les avantages d'un député te doo liggéey loolu moom amul fenn la preuve état ku fi grève yenn grève yi sax parfois ñu dagg ko ci sa salaire donc loolu na seen xel dal que instruire nañ bureau bi ñu préparer benn instruction de bureau boo xam ne dina yoonal loolu ba nga xam ne ci mécanisme yi parce que règlement intérieur prévoir na ko déjà te gis nañu dans d'autres assemblées nan lañ koy defee te incha allahu rabbi dinañ ko pratiquer ba nga xam ne député bu ñu fol di nga xam ne fardeau la te di nga ñëw liggéey boobu nag ñu leen sant dafa am lu mu àndal fekk nañu fii décret bu yoonal 900 000 par député en marge de son salaire duma ñëwaat ci la taxoon ñu dagg oto yi parce que 12e législature yaakaar naa amoon nañ ay Fortuna su ma juumul 13e législature amoon nañ ay Prado 14e législature amoon nañu ay 900 000 parce que tout simplement peut-être nee nañ ay considération politique la woon bi ñu ñëwee mënoon nañu rek continuer appliquer loolu député yi di jot seen 900 000 amul benn problème te yaakaar naa kon coow du am mais dañu jàpp ne dañu bëgg député yi def seen liggéey ndax ñi fi nekkoon doon jot 900 000 dem def ay prêt jënd ay oto occasion fii ak yu ni mel parce que jàpp naa ne boo bëggee jënd 4x4 bu wow koŋ tout terrain wa ilaa nga nuqi lu bari sa poche wa ilaa nga jënd benn véhicule d'occasion mais yenn type de véhicule yi nga xam ne
berline wala yenn SUV yi yaakaar naa pour nga dem ci ba Dialokoto wala nga dem ci Salémata wala nga dem ci Linguère nga xam ne bu weesoo tali bi traversé foofu ak benn tali mbëlëxe bu ñuy defar sur 19 communes 20 000 kilomètres carrés il y a pas une seule route goudronnée tey ku yóbbu sa oto SUV ba foofu di nga taxaw Daara wala Linguère préféré dugg ci OPIA yi wala yeneen oto yi pour dugg en profondeur parce que xam nga ne sa oto bee boo ko yóbboo mën na am du dikkaat député yi ci jëndoon yépp aujourd'hui amu ci presque kenn koo xam ne oto ma ngi daw te ay exemple la ñoo xamante ne nii dañoo jëndoon mais seen oto panne na bu yàgg parce que ay véhicules d'occasion lañ jënd qu'est-ce qui se passe après liggéey bi ñu war a def sur le terrain du matale parce que on n'a pas encore relevé le défi peut-être de la mobilité urbaine et interurbaine bi nga xam ne tey boo demee fu mel ni Maroc wala France di nga mën a jugee sa région jël TGV yegsi ci capitale bi ñëw ci parlement bi wala nga jël des autoroutes ñëw xam ngeen ne loolu amagul Sénégal ñu ngi koy ñaan nag foofu noonu xëy na jox leen une indemnité mën na gën a doon lu raisonnable ñoom ñu choisir bu leen neexee jël ay abonnement bu leen neexee def leneen donc bi ñu fekkee ñi leen jox 900 000 yi tegal ci di leen jox carburant ñu jàpp ne bu ñu leen jëndalee oto dinañ mën a def seen liggéey bu mucc ayib waaye bi yoon oto yi dañ koy delloowaat ci turu assemblée xam nga 900 000 boo joxee moom pare nga ci mais boo jëndee oto da nga koy delloowaat ci turu assemblée maintenant la question ndax da ngay jënd oto bu robuste bu sophistiqué pas bu luxe standard am na njëkk wala nga jënd oto bu yamambaay xëy na balaa session bay jeex nga dépensé ci lu dul jeex ci ay maintenance ak yu ni mel wala nga jox député bi xaalis mu dem jëndal boppam ci banques yi ak yu ni mel on a discuté avec le bureau la conférence des présidents avec les députés ñu ne on préfère l'option d'acheter des véhicules qui leur permettra de faire convenablement le travail waaye nan lañ koy jëndee te lépp dinañu génne toute la procédure parce que amul lu ñu làq-làqal bi ñu ñëwee dañu ne dañuy créer ñun dañuy accepter soumettre ci code des marchés publics société civile yàgg na ko laaj mais assemblée au nom de son autonomie mënoon na ko ci bañ a fekk mënoon nañu ci bañ a fekk ñu def comme acquisition oto yu yi ñu mujjee def ni ñu ko defee mais on a préféré créer une cellule de passation de marché autonome boo xam ne nii nu ñu koy waxeeti pérenne boo xam ne nii dafiy nekk permanente voilà suivre toute la procédure ba ARCOP yónnee ñu une lettre de félicitation ñu jël suñu ay marché ñun assemblée créer li ñu wooyee plan de passation de marché dugal ko mi ngi ci site DCMP ku dem di ko fa fekk dont l'acquisition des véhicules par exemple ñu créer une commission des marchés waaye ñu créer une commission de réception toute la procédure je dis bien toute la procédure de la validation de la procédure de la liste des fournisseurs des offres lépp ça a été piloté sous la haute supervision de la DCMP te fu ñu amul benn boo xam ne amuñu avis favorable et je pense que c'était ça l'essentiel bu DCMP gisoon ni dañ cee def naka sudul noonu wala dañoo surfacturé wala yeneen ak yeneen yaakaar naa ni du ko valider du joxe avis favorable moo tax encore une fois ñi ciy wax dama leen di ñaan jarul yàkkamti fii lu ñu ne ba amu fi ku jël sa plan de passation soumettre ko procédure bi bu ñu ko épuiser dinañ amuñu benn problème ak dara lu ñu nëbb pour wax ne fii la ñu ko jaarale oto yi njëg gi lii la type de oto yi lii la kii moo gagné marché bi lépp leer nañ loolu moom na seen xel dal seen naataango boobu li mu def